bismillah ñaanal na leen jàmm yéen mbokki xamtu ñi ni topp fii ci Càllala Xamtu gi Xamtu TV ak ci Xalam TV kon li ñu leen bëggoon a leeral ci dog bi niki ngeen ko gisee ci ndorteel vidéo bi won nañ leen fi ay bir yoo xam ni moo toggale yaramu nit ki di ay noste bu ñu waxee noste nag mooy bir yi nga xam ne moo nosu ngir jëmmal yaram bi muy lii tuddee l'organisme di ko wax ci wolof aw lootabe ci loolu nag bu ci nekk ci noste yooyu dañu leen ci indil ay firi fàcce benn ci kaw benn ba mu leen nañ ci seen bopp ndem soob na yàlla gaawal abonné yow mi ni topp bu fekkee abonné go woon te nga neexlu sunu xët wi maanaam j'aime bu fekkente ni vidéo bi neex na la loolu moo nuy may ñu man di leen jotal lu gën a bari ci ay vidéo ndax mooy tax YouTube di yaatal vidéo yi ba saa suñu dugalee vidéo bi bees mboolem ñi nekk ci dal bi man cee jot kon gaawal bindu ndem namm ngaa jariñu ci xeeti xamtu yi maanaam matière scientifique yi wuute lépp nag li aju ci matière scientifique yi kese xamtu mi moo leen koy indil maanaam Xamtu TV kon bu leen ci dala raw yaramu nit mooy aw lootabe bu dee itam li ñu tuddee généralité anatomique mooy mbëbëstaluk mbindale gi kallentaan nag ci la ñuy war a dikk bu ñu ko waxee nag mooy mboolem ndogantaan yu ndaw yi toggale yaramu doomu aadama te kenn mënu koo lim maanaam ngir ak bariwaay muy nekk ay milliards ci yaramu nit ki kon fii lañu ko yamale ëllëg ñu indil leen ci kallentaan mi ay yaatal ba mu leen naññ ci seen bopp ndéem soob na yàlla waaye itam ñu indil leen moom kallentaan ay jagleem daañ leen ko indil ak lan lay jur indil leen itam li ñuy tuddee organes yi ak système yi ba mu mat lépp dana leer boo leen teppee ci sunu càllale gii di Xalam saa soo xamee ni nag vidéo bi neex na la bul fàttee j'aimer waaye su fekkee bindoo ko woon bul fàtte abonné jaajëf